salaamaaleykum sama gars yi siyaar naa leen si loo leen nekk bàyyi na nga am jàmm man la coach Serigne Boy na tey damaa ñëwaatoon indi thème bu am solo muy lan tey damaa ñëwoon bëggoon expliquer nan lañ war a toggee alimento yi nan lañ ko war a toggee ndax boo xoolee nit ñi léegi loolu lépp xamuñu ko nu leen neex xam nga togg gi day yàgg si taal bi dañuy yokk gas bu mu ëpp yeneen ak yeneen balaa boobu nag damaa bëggoon a ñëw expliquer lan moo tax ñuy lekk. lan moo tax doomu aadama di lekk nekkul rek ne da ngay xiif dem lekk suur après presse boo xoolee nit ñu bëri maanaam lu ñuy lekk ak lan lañ war a lekk intéressé wu leen ñoom nañu lekk suur après dem mooy loolu moo tax tey ma ñëwoon bëggoon expliquer loolu lépp lan moo tax ñuy lekk maanaam boo xoolee lépp looy def sa yaram lépp lu muy def rek énergie la mi ngi mel ne oto rek oto lépp lu muy def daw bi muy def lamp yi tàkk yooyu yëpp dafa am loo xam ne moom moo koy waral yaram la même chose yaram lépp looy def xalaat nooy xam nga wax pour dund rek sa yaram dafa soxla benn énergie boo xam ne moom lay def moom moo tax ngay am loolu énergie boobu nag fan la ko yaram di jëlee ci ñaar yi muy lekk gi maanaam lekk gi ñuy lekk énergie bi muy àndal ak li muy àndal loolu la yaram di jël di ko utiliser pour mën a fonctionner normal wala su énergie bi ëppee ci yaram bi denc ko graisse comme graisse après di tourner waat di ko utiliser yaa ngi comprendre ak yeneen mais ñaar yi ñoom ñooy principal bi ndax ñaar yi bu ko yaram bi amul rek yaram bi day utiliser yeneen muy lan lu mel ne muscle bi wala yeneen ak yeneen moo tax nañ ci bàyyi xel bu baax a baax loolu moo tax ñuy lekk bu ñuy lekk dafa am lu tax ñuy lekk mooy lan mooy li nekk ci biir lekk yi muy vitamines yi minérales yi et cetera lekk bu baax boo xoolee nit ñi loolu lépp léegi important wu leen moom leen important nañu lekk gi neex yi ñoom xam nga dugg na fi ñu suul après dem non demewul noonu moo tax dañoo war a bàyyi xel ci ni ñuy toggee lekk yi boo xoolee Sénégal am na ñoo xam dañuy togg benn añ wala dara wala ruy wala dara dañ koy teg ci taal bi lu mat ay 5 heures de temps beneen bi mooy dañuy yokk taal moom ëpp température bi te boo xoolee vitamines ak minérales yi nga xam ne moom moo nekk ci biir lekk bi dafa sensible yow naaj rek boo ko tegoon foo xamante ne dafa am naaj rek naaj bi bu ko tamponné lu yàgg rek mën naa perte li nga xam ne moom la àndal li nga xam ne suñu yaram moom la ci soxla dañuy comprendre nañ ci bàyyi xel bu baax dafa sensible moo tax nañuy contrôler température bi nga xam ne moom la ñuy taal gaz bi benn sa gaz du gaaw a jeex ñaareel bi sa lekk du xam ñetteel ba da nga am vitamines yi nga xamante si nii ak minérales yi nga xam ne moom moo nekk ci biir lekk yi nga xam ne sa yaram moom la soxla yaa ngi comprendre te tamit ñuy contrôler maanaam yàggin bi muy yàgg ci kii bi ci taal bi nañ koy contrôler quoi xam nga nañ ko contrôler bu baax a baax waaw ak beneen bi tamit moom mooy lekk yi moo xam lujum moo xam fruit surtout fruit yi nga xam ne dañ ko jënd ci mbedd mi noonu bu ñu ko jëndee ci mbedd mi balaa ñu koy lekk nañ ko raxas ak lujum yi ndaxte fruit yi xaw ma nag Sénégal mais fii bu ñu jiwee fruit yi pour bëgg mu gaaw a màgg pour mu gaaw a ñor yeneen dafa am lu ñu siy def benn poudre boo xam ne moom la ci def poudre boobu noonu buñ ko kiiwee ba jënd ko ba indi ko fi ñu koy jaayee poudre bi day continuer di nekk ci biir yaa ngi comprendre léegi nag force nga raxas ko pour poudre boobu mën a dañ wala mën a wàññi léegi nag chaque jour bu dee lujum yi doo ko raxas wala dara wala maanaam fruit bi ngay jënd ci mbedd nga ñëw rek jël ko lekk ko noonu poudre boobu mën nay dajaloo ci sa yaram bi te bu yàggee li nga xam ne scientifique moom lañ jàng moom lañ wax mën na laa indil problème wér-gu-yaram yaa ngi comprendre nañ koy bàyyi xel nañuy raxas bu baax alimento yi bala ñu koy togg te tamit toggin bi nañuy xool nuñ koy toggee te tamit yenn jaxase yi ñuy jaxase ci togg yi nañ koy moytu yenn jaxase yi ndax ñi ngi yokk calorie bi léegi yow bu dee nag yow dooy def sport doo yëngatu lu bëri loolu mooy waral ngay gañe graisse bu bëri ndax li ngay lekk ci calorie day bëri da ngay lekk calorie bu ëpp li sa yaram soxla léegi bu ko defee nag li nga xam ne restant bi nga xam ne moom moo des yaram bi da koy denc comme graisse pour en cas yeneen i moment yaa ngi comprendre pour mën ko utiliser ndaxte lekk nii ndaxte su ma la waxee ne la lekk naturel waaw lekk naturel li nga war a lekk lii lu jum lii extra nga ne waaw way voilà lekk naturel waaye comme que li may lekk naturel mën naa see lekk lu ma neex non ndaxte calories yi yëpp a yem force ngay contrôler ni nga koy lekk ak tamit la nga ciy jaxasa ndaxte lekk naturel maanaam calorie am bëriwul loolu boo jëloon fruit fii wala nga jël lujum wala dara calorie am bëriwul xam nga léegi nag imaginer nga di ko togg jaxasewaat ci yeneen yaa ngi yokk calorie bi après tamit bu dee yow doo yëngatu yow da ngaa nekk nit koo xam ne da ngaa taayeel doo def dara
ngay lekk chaque jour di lekk chaque jour di lekk lu bëri xam nga te loo ci gën a jaxasee affaire rek lekk gi di gën a neex nga di ko gën a bëgg booy lekk doo suur xam nga muy altérer sa yaram ak yeneen loolu nañ koy moytu nañuy moytu yenn jaxase yu bëri yi ñuy jaxase ci lekk yi xam nga li ma la wax waaw te tamit toggin ba nañ koy xool bu muy yàgg ci gaz bi nañuy wàññi gaz ba mu yem te tamit bu muy yàgg ci taal bi maanaam heure yi jërul muy bëri yaa ngi comprendre ak tamit day di raxas lekk yi balaa ñu koy lekk comme li nga xam ne moom laa si waxoon te tamit maanaam bu ñu jëlee benn lekk lu mel ne sëb wala dara yeneen ak yeneen di ko xooj ko pour mu xaw a nooy pour ñu togg ko te tamit xooj maanaam am na yenn xooj yu muy yàgg ci ndox mi rek tamit vitamine yeeg yooyu mën naa demaale mooy li ma waxoon yooyu noonu vitamine yooyu maanaam dañoo sensible quoi dañoo sensible lu mel ne ay tàngoor ay yàgg si ndox ak yeneen moo tax yooyu yëpp nañ ciy def attention xam li ma la wax pour bu ñu bëggee li ñuy lekk di ànd ak li nga xam ne suñu yaram moom la soxla moo tax yenn saa yi dangay gis benn nit di lekk yaakaar ne way dégg jàmm benn jour mu dem hôpital wala dara jot ko ñu ne ko yow da ngaa manque vitamine da ngaa manque fer da ngaa manque lii mu naan non man de maa ngi lekk man kon xaw ma nu mu demee noonu dëgg la yaa ngi lekk kenn wérantiwu ko mais nooy toggee lekk yi ba kenn xamul day yàgg ca taal ba xam nga da ngay yokk gaz bi et cetera loolu moom mooy waral loolu ngay dem ñu naan la da ngaa manqué lii nga naan non man de maa ngi lekk dugg na fi génn na fii yaa ngi lekk si mais na ngay toggee lekkin ba day ëpp ba nga xamante si ni vitamine ak minéral yi day dem ba nga xamante si yow boo koy lekk da nga koy lekk nii mu neex rek mais sa yaram du am dara lu mu ci soxla yaa ngi comprendre kon nag yooyu nañ ci bàyyi xel bu baax tey lekk naturel te moytu aliment industriel yi chaque jour ma wax aliment industriel amul benn njariñ suñu yaram suñu base alimentation li mu war a nekk mooy lekk naturel bi nga xam ne suñu yaram moom la xam suñu yaram ay mille de at moom la doon lekk monde moderne rek moo changé loolu xam nga lekk yi yomb léegi xam nga extra xam nga voilà mbokk yi loolu moo nekk vidéo bi nga xam ne tey moom laa indi woon ma lay wax su la vidéo bi neexee nga abonné te nga bës like bi te tamit nga partagé pour yeneen nit man see jot man loolu moo ma gën a amal solo ndax li may def nii dama koy def rek pour dimbali nit ñi ndaxte ñun li mooy suñu métier ñun lépp lu jëm ci wàllum yaram ñun ay coach lañ xam nga chaque jour ci lii la ñuy gëstu chaque jour li ñuy gis xam nga li ñuy gis man ni nga xam ne noonu laa ko xamee xëy na yow xamewoo ko noonu moo tax man may jël sama temps di defar yii nii pour muy egg ci nit ñi pour nit ñi di xam nu ñuy sàmm ci wér-gu-yaram ndax wér-gu-yaram mooy lépp balaa nga koo xam nag nga ñàkk ko te su boobaa day wees instant yi nii am nga wér-gu-yaram da nga moom mooy loolu man de lu ma neex la lii si loolu neexee waaw lekkal non bul xool léegi da ngay xool ci kanam lan moo lay dal ak yeneen yaa ngi comprendre ndax feebar yi am yépp loolu la lekk gu bon xam nga li ma la wax ak ñàkk yëngatu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax ñu koy partager pour nit ñi mën see jot pour mën a xam bul nekk égoïste bul ko xool rek après mooy loolu non nañ koy partager muy jàll nit ñi di mën a xam nu ñuy sàmmee seen wér-gu-yaram ndax lii nii xëy na yow important wul mais am na ñoo xam ne important na leen saari vidéo yi yaa ngi comprendre da nga partager ko da nga bës like bi da nga abonné bu dee abonné woo ma leen di jox dig daje si yeneen vidéo di la wax nekk leen si jàmm ciao